a manuy wat len di len waxati assalamu alaykum mbok yi ñi sétan seen rubrique ben der seen émission ñu nak yeen tay nak dañu fassiyene andak yeen rek ci yeneeni togg ci yeneeni pala tay nak da am ben togg bo xamne togg mam la mom la len indil ñukoy wax soup koray nak boko déggé koray bi rek mo len ci jaaxal way comme ni ñuy toggé soup la koray bi rek mo ci yokku ndax da bax ci yaram di fajj toy di am yu bari yo xamne da koy dindi ci yaram lolo tax tay ma indi plat bobu proposer len ko légui na duma def la luddul and ci ak yeen ma len di wax nak sama yap mom raxason nako bam set ñu lu ko ci cindi bañ baxna ba baxat xana djublu rek si niñ ci défé koray bek légumi ma and ak yek yeen pour togg ko it di nga soxla ndawal di nga soxla carotte di nga soxla navet di nga soxla pomme de terre di nga soxla aussi soble ak poro kani pobar ak laaj ak koray bi ci djem lool rek ga yok ci soup bi mais comme niñuy toggé soup ma fassiyene ci rek and ak yeen djublu nak ci def ci koray bi ak deub nokos bi comme que sama ndawal tegon nako lu yagg muy bax gis ngeen nak mbokk téléspectateurs yi ñi sétan li moy koray bo démé ci marché bi bo né jaay ma koray rek nañ la ko jaay li nak la mel bima ñëwé nak jël na sama koray tan yi ci bokul yépp raxas ko sama ñaari ndox bam set mo nekk ni dama koy dëbb suma ko dëbbé ba mu mokk nak du mom la jël def ko ci cindé directement dédét dama koy dëbb ba mokk suma ko dëbbé nak ñu lugu soup bi lay jël sorti ko ci jaxassé waat ko ségu ko ndox bobu nak lay def ci cindé damay dëbb ñaari yoon di ségu di sorti ci cindé légui nañ andando ma won len nan la koy défé yi gis ngeen nonu bima jëlé sama koray raxas ko bam set ba deub ko gis ngeen bima ko deubé dama deub deub ba déggatuma dom bo xamné bo doré mu toj ci la dem na jël ndoxu ñuluk bi ndax ndox biñ ci def il faut mu tang ma soti ko ci bima ko soté nak ségg deubat ségat deub na ñaar yoon ségat ko ndox bobu nak mo nekk ni ndox bi nak lay soti ci cindi suma ko soti ci cindi nak daldi jël nak sama carotte sama navet ak sama pomme de terre daal ci def sappali wat sama tout xorom baye muy bax ma deub sama nokos bi nga xamni mo wara dem ci cindi soup bi daal di paré nan len ci anando xol nan la koy defé
di ñi sétan gis ngeen sang batay ñi ngi and ak yeen ci ni may toggé sama suppu koray ginnaw bama tégué yap bam bax nak gis ngeen ma raxas sama koray deub ko ak nima ko défé gis ngeen ni def na ci carotte def na ci navé ba def ci pomme de terre gis ngeen ni ma deub sama nokos def kani pobar laaj ak poro ak soble nokos ko bam fat mom la ci def gis ngeen nak cinlé baxna baxat lepp dem na ci li ci warona am yépp dem na ci ginnaw na ba suppu ba ñoré nak fimé duma def la lolu yak nak bokku téléspectateur yi mu reysa jam ak salam.